asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Émission fàttaliku bi dafa mel ne waxtu bi ñu joxe woon weesu na tuuti. ñu bëgg ubbi rek émission bi xam ni émission bi c'est pas la première fois amoon na fi, xanaa dafa dakkoon rek xale yi jàppoon si bu baax ñu ko doon animé, waaye dafa mel ne xale yi seen jot daf leen a jatt léegi. ñu jéem ci commencé yaat rek pour dekkalaat ko bu ko defee émission bi li ko tax a jóg rek mooy dundalaat mag ñi fi nekkoon, wala xale sax, wala suñuy maam sax yi fi nekkoon ak ñun yàgg na, jaarale ko ci fàttaliku yi, jaarale ko ci seeni jegeñaale, fàttaliku seen personnalité, fàttaliku seeni jaar-jaar, fàttaliku seen ndono. Fàttaliku bi mën naa am gan goo xam ne ni ndaw la, waaw, ndaw bu jàmbaare bu nekkoon ak ñun mën nañ koo fàttaliku. yooyu yëpp ci biir fàttaliku la. buñ waxee fàttaliku nag du fàttaliku rek date de naissance bi sàngam la juddoon, mais jaar-jaaram ak dundam. nga xam ne nii nit ki danañ ko topp ni mu bokkee ci famille bi, ñan la bokkal, naka la bokkee ci famille bi, jikkoom, valeur yi nga xam ne moom la doon incarné, li mu réalisé ci suuf, relation ak nit ñi, am njàngam fu mu jaar ak formation. yooyu yëpp lañ bëgg a découvrir ci émission bi. donc loolu bu ko defee lu mu dee ñaari weer yu nekk wala weer wu nekk, bu dee xat, ñu jéem a fàttaliku benn mag, ndax am na mag ñun mën a fàttaliku. bu ko defee xanaa sëñ Alaaji lan bëgg njëkk dalal. buñ ko dalalee mu am pàcc boo xam ne nii moom lañ koy seqal, mooy lenn ci ñi góor gi bokkee ci famille bi. bu ko defee laaj yooyu dañ koy dajale rek jox ko mooy kii ñuy dalal tey, bu ko doon leeral, bu ko doon jàngal, bëgg koo xamal doomam yi, ay sëtam, lan la leen di wax, mooy kan, nan la tudd, kañ la gane àdduna, kañ la noppalu, ñan ñooy ay waajuram bu góor bu jigéen, ñan la bokkal ndey, ñan la bokkal baay, ñan la bokkal ndey ak baay. yooyu mooy laaj yi nga xam ni mooy laltaay pour ñu xam kan mooy sunu ganu tey. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإسلام، أيها المستمعون الأعزاء، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki famille Thiambène, seen mbokk El Hadji Malick bu Thiambène moo leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokk li ci weer bu tedd bi ñu dugg. weer la boo xam ne bu dugg see rek ñëpp yëg ko ci seen yàlla, yëg ko ci seen leer yi ñuy duy ci yonent bi, yëg ko ci seen lépp.
kon nag weer bu barkeel la te ki ñu war a waxtaane dafa jeexoon takk ci borom weer bi kon nag mérité na ñu def ko ci biir weer bi ndax yëguñu ko gën a sopp yonent bi ko defee bala ñuy sore ñu ngi bal àq ñëpp di balu xaq ñëpp ñi dégg sunu kàddu fekk ni am na lu ñu waroon a waxte waxuñu ko wala nu nga xam ni ñu ko waxee du noonu te lu ñëpp bokk la ñu ngi leen di ubbil bunt pour que ñu xam ne rek addiinu an-nasiha ginnaaw bi ñu leen ndokkalee ci weer bu tedd bi nag ki ko moom di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kado buñ ñu jox nekk itam koo xam ni muhammadun basharun waaye laakal bashar dëgg la mbindeef la comme tout le monde waaye nag am na leneen lu rax du n'importe qui innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid waaye yuha ilayya bi moo tax mislukum bi humilité rek moo ko indi mayro yaa ngi laaj góor gu ñuy wax Mouhamadou Fall Diané ñaare dañuy dàkkental nit ci turu yaayam mag ñi ñoo ko daan def ndax di sàkku barke gis nga bu dee nit ki dañ koy dàkkental ci turu yaayam barke ak tabarakallahu njariñ ak yokkute rek lay jox doom ji ak sécurité al amn waaye boo seetee ci yonent yi ñaar lañ ci xam ñoo xam ne dañu leen a dàkkental ci seen turu yaay mooy ku ñuy wax Yunus ibnu Matta mooy yaayam ak Isa ibnu Maryam mooy yaayam waaye nag sunu mag ñi góor lañu jàmbaar lañu waay ñoom dañ daawoon dàkkental seen doom yi ci seen turi ndey mooy tax nga dégg mayaro ummi alaaji faati nangam moo tax ñuy Mouhamadou Fall Diané ndax ñi ngi ko daal di yóbbu ca turu yaay ja Diané góora Mouhamadou Fall Diané ma nga bokk ci Càmbeen ci gox wala quartier wala ñu ñuy tuddee waa kër sump xam naa sunu maam dafa dëkkee woon ci sump ga rek sump nag ku xam tuuti xam nga ni njëriñ kese la benn jigéen dafa ne ma man de dama bëgg sump rek ma ne ko nag njëriñ la ëpp na tension yeeg tàngat yi ci yaram yeeg jàngoro kajoor yeeg yépp sump am na solo beneen ba mooy boo xëyee nga màcc ko ubbeeku bu am solo la ak yeneen ñu tudde ñu nag waa kër sump boo déggee waa kër sump rek sunu famille la Mouhamadou Fall Diané Samb lañ koy wax ci may laaj di doom ci góor gi ñuy wax ay miiru Samb di doom ci
num tëddi maanaam ay miiru sàmb moo ko jur ak jaane góor laa bëgg a wax maanaam Modou Fall jaane ay miiru sàmb moo ko jur ak soxna suñuy wax jaane góor ñaar ñi ñoo ko meññi dinaa ñëw ci ay miiru ay doom yi nga xam ne nag ñooy ay doomu ndeyam ñi nga xam ne ñoom la bokkal ndey bokk ak ñoom benn ween nàmp mooy sunu baay bu ñuy wax Mor Jale te nekke woon te ngéej takkoon fa soxna bu ñuy wax Lisong keroog bi ñu koy rob sax ñun ay tuut tànk lañu waaye booba ndeysaan suñu yaay Lisong xaw na topp ca ña doon robi ñu téye ko ndeysaan waaye nag jotul am njaboot Mor Jale boobu jotul am njaboot kooku ay doomu ndey la ci Modou Fall Diané am na beneen doomu ndey bu jigéen bu ñuy wax Sooda Samb ñu koy wax Mariama Samb muy ki sunu maam ay miiru dénkoon góor ga ca Louga ñu koy wax góor gi Cheikh Wade papa yi ñoom Mamadou Wade ak ñoom Ibou Ngette ak ñoom Sëriñ ñoom Ndey Njóoba waaye ci wàllu doomu ndey itam amoon na rakk ju ñuy wax Jale Samb moom itam ku amoon yërmande ci góor gi la ndax jox na ko xaru tabaski ba tey amoon na seen beneen rakk boo xam ni ñoo buntu këroo woon sunu benn bàjjen bu ñuy wax soxna ñang ku baaxoon ku yërëmoon ay doomi càmmiñam man mii ba ma nekkee borom kër bu ndaw bokk na ma ba tàyyi ay weccet di saan am na keneen kum bokkal ndey ku góor ku ñu wax Daam Samb mooy way jur ci sunu baay Daam Samb boobu mooy way jur ci sunu rakk ju baax ja yaraxmu Aline Badara Samb ak sunu benn jigéen bu ñuy wax Njaañca Samb ñu koy wax Mariama ci turu biir ñi mu bokkal baay nag defe naa ñaar lañ ci xam ñaar daal lañ ci xam ku ñuy wax As Fati An moom lañ tuddee sunu xalifa kër bi As ak sunu bàjjan ba dëkke woon fële ca Ndar ñu koy wax bàjjan Njaate moo jur Ndey Buri Kobar moo jur Mbaalo Kobar moo jur Aïchatu Kobar daañ di faral di ñëw ci ziyaare càmbeen yeeg yooyu côté baayam nag ay miiru bi ma leen waxoon sànq ay miiru mi ko jur Góora Maram mooy baayam ku ñuy wax Góora Maram jóge ca Jolof Góora Maram ay miiru mu mag maa ko jur maanaam ay miiru mii moom lañu tuddee sama maam jee nga xam ne moo jur sama baay ay miiru mu mag mii nag moom la góor gu ñuy wax Birandu Mbaan ak Jàngileen Sàmb jur waaw Birandu Mbaan ak Jàngileen waaw boo ko rappelé xale yi rek daf leen di wan ni ñoom amuñu droit ci bañ a jàng kenn du leen pardonné bañ a jàng ndax seen maam daf daawoon soññee ci jàng rek ñoom amuñu droit ci bañ a jàng
ndeysaan maa ngi déglu benn histoire ñu ni góor ga ca Mbundoom tabarkala Baye Umar Anta Diagne papa yi sama xarit Ayda Sambu ca Richard-Toll ak mag ja ca Mbundoom ndeysaan Pendo Ngaan seen baay boobu Umar Anta Diagne rakku Baye Góora bi jur ñoom Ali ak papa soxna dégg naa ci tooñu càmbeen ci kafu càmbeen leen say mu wakk sama papa ni ko Mudu Faal yéen ket ci ceddo yi ngeen ndax sa maam ay miiru bu mag bi ñu tudde sa maam bi ñu tudde sa baay dafa yore woon daaraam di jàngale waaye keroog bu mu déggee ni baayam Birandu Mbaan fal nañ ko ca Mbengeen Booy buur ni mu def mooy jaay donga ya dem dagu ji baayam xam nga loolu nag moom lu garaaw la ñu jox la ay donga pour nga jàngaleen nga jaay leen jël weccat bi def sa poche ni da ngay dagu ji sa baay foofu rek tuuti ñu kii fa leeral fa tuuti parce que Birandu Mbaan boobu daf daawoon jóge mbulum becco topp yoon wi rek di rëbb di dem bu rëbbee seel def ci mbuus mi ba àgg Ndar jaay ko ba jamono loolu laaj pour nga mën a dund yàgg sa njaboot bés nag mu dem ba foofu ñuy wax Paal mu fekk fa benn màngaan maanaam ay pël booba àll bi lewagul nag pël bi daal dalal ko tabarkalla teral ko mu noppalu fa tuuti pour continuer yoonam dem Ndar jaay ba yàgg sax muy def bu demee Ndar jaay ñëwaat rëbb foofu delluwaat Ndar jaay góoru pël ga ni ko man de sëñ Sàmb dafa am lu ma jàkkal mu ni ko dafa am jaay yàlla joo xam ne daal bu ñu tëddee ba guddi rek mu ñëw jël benn ci gàtt yi maanaam gaynde lay wax gaynde gi daal sonal ko lool ci gétt gi ndeysaan sama maam nag comme booba rëbb la woon ne mu def pexe rek daggloo ko garab gu séng gi nekkoon foofu ci wetu gétt gi wéer ko noonu parce que moom xam na action xam na ni gaynde moom ku ko laal moom soo yàlla daa am benn effet bu mu def ci yow waaw mu ni ko daal ñu gasee leen mi dugg ci biir tëru ko comme fàdd na démb dina ñëw jekkali si na ñëw lekk li ci des naka lañu jekki ba suuf sedd rek ñu dégg jàmbar jay ñëw waaye bàyyi may bu ñu géggee muy ñëw rek da ngay gis ñi rab yi ñi di lox waaw ñi di lox mu daal di ñëw xam naa sax nee nañu sax ñaar la woon ñoom toujours góor ak jigéen lañu ànd mais benn bi naka la dégg sox bi rek daw pël bi de wax góor gi ni ko wax jàngoog de mu ni ko teeyal rek ndeysaan ma njaay Jóob suñu goro fële ca Kaajar mu ñu ko doon nettali bu mu ñëwee ba jub ko rek góor gi dóor ko ci pàddu waaw mu tëb nag def la góor ga yaakaaroon fëgg yaram wi ci kaw doxu séng gi waaw loolu bu fekkoon nit du baax di xëlëm yi ba sedd guy nee na pël bi ni ko ma tiire mu ni ko déedéet jaratu ko tey moom sedd na bu yàgg ndeysaan booba Paal noonu la demee kon xëy na ñun am nañu cër ci Paal waaye daal bi ci la nekk foofu ba yàgg ndeysaan mu continuer dem Mbengeen Booy mooy itam atte fa ñetti atte yu rëy yooyu damay bañ affaire bi gudd ba ñu fal ko diisoo ak baykat yi diisoo ak nappkat yi diisoo ngir jëriñoo suuf si ba yàlla def ñu fal ko fa nangam
wax na góor ga Omar Samb wax na dëgg de yenn saa yi ñu am jukkoy ceddo nag ñi mu bokkal baay nag ñi mu bokkal baay ñu xam lañu ñu xam lañu ndax ñoom famille bu yàlla baaxee lañu moo tax ma ubbee wa awrasnal kitaaba lazina stafayna ndax maam góor mag boobu mushaf lañ ko daan wooyee maam góor mag mi jur ay miiru mushaf lañ ko daan wooyee doom yi itam ay miiru ak mudu wàdd kenn waxaalewu leen nee na ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci wàllu baay nag maanaam jaane góora mi nga xam ne moo ko jur jaane góora maanaam fan la demee ba nekk ci ndab yi ba àgg ci ndab yi mooy ni jaane góora góor gi ñuy wax góora jaane moo ko jur góora jaane ndabree ko jur ndabri mooy mayro kon loolu lu simple la jaane góora mi jur Modou Fall góora jaane moo ko jur góora jaane ko jur directement ndabri nag moo am ñeenti doom yu góor ak benn doom bu jigéen ñu yàlla baaxee amoon na ku ñuy wax góora jaane boobule ak ku ñuy wax mut jaane moo jur sunu nijaay mu tabara moo jur sunu nijaay mayro tabara moo jur itam góor gu ñuy wax Mor Jaane moo jur yaa Ousseynou ñoom ak ñoom yaa Kala ñoom ak meer xarima rek ca Thiès ñooñu góor gi di góor a Jaane Mor Jaane nag moom itam dégg naa ni xam nga mag ñi dañoo nekkoon ay nitu yàlla yoo xam ni kenn ku ne xam nga ka nga moom kenn ku ne xam nga sa taalibe dégg naa mu ni day muritu ju daal di dem njaareem wala Touba wala njaareem histoire la mu demee fekk fa góor gu mag gi muy naafila rek di julli yor wala mu ngay julli daal di naafila di sëlmal di teg di kabbar di sëlmal di teg yenn saa yi mu gestu ko continuer waat sëlmal mu toog rek muy julli rek sëñ Touba laa bëgg a wax di julli rek di julli ba affaire bi xaw a yàgg ni ko mu sëlmal ni ko gees ni ko ndongal loon tànk yi nee na muy ko dama doon jébbalu si ni ko yow yoruma sa njébbal boo demee booy ñibbi boo dëppee bala ngay àgg sa dëkk daa gis ki yor sa njébbal effectivement bi mu ñëwee ba Louga ci la gis benn ful mbooloo nekk fa ca la dem nekkate maam Malick Sall maam Sidil Hadji Malick moo fa ne fa la jëlee wird donc kon càmbeel ñoom mag ñi xamoon nañ seen gëdd waaw xamoon nañ itam fañ bokk am na itam benn doomu baay bu ñuy wax mudu awa ñoom tam am nañ doomu ndey bu ñuy wax mudu awa maanaam góor a jaane la Mor Jaane mudu awa Samb moom itam ñu mu meññi ku ne xam na leen seen yaay nag mi jur góor a jaane Mur Jaane ak Mor Jaane ak mudu awa ak seen jigéen bu ñuy wax Mati te mu jur taala te mu jur taala Mati te mu jur taala Mati mi jur Pape Samb sunu grand frère moo doon seen jigéen seen yaay ñoom ñeenti ñooñu nag jàpp juróom ci soxna si seen yaay mooy soxna suñuy wax Jaane Touré nekk ca Kër Madiop waaw kay góor a Jaane nag ba tey moo jur ku ne xam na moo jur
Jaane Góora sama maam moo jur itam sunu maam bu ñuy wax Faati Góora maa ngi fàttaliku ci wanagu sama maam Jaane Góora ñoom ñetti màggat ñooñu foofu lañu nekkoon defe naa ku ñuy wax maam Faati Góora ak maam Yaasin ak maam Jaane Góora foofu lañu nekkoon ndeysaan ñu ngi leen di fàttaliku ci xalel ak defe naa ne ku ñuy wax Mayoro Soxna mii nag seen càmmiñ bii nag moom dafa muritu ji woon moom taalibe Sëñ Tuubaa la su ko defee def naa wax naa Mor Jaane moo jur maam sama yaay Ousseynou ak sunu yëmpaañ kala wala yaay ba tey ak ku ñuy wax Modou Assane ak yaayu Cheikh Gueye xam naa xam ngeen ko ba tey daal nga jàpp ni góor gu tedd googu ñuy wax Modou Fall Diané ci wàllu zahir mi ngi gane àdduna xam naa nag dañuy xal sukkandikoo rek ci li tubaab bi bind ci wàllu dentité ndax xëy na mag ñi ñoom dañ naan atome gu bëri ko benn yu kenn xamul atum gerte ga atum deete nag ya yu kenn xamul daan wax waaye daal bu ñu gisee dentité bi daal dañuy gis ni judd na le 5 septembre 1909 ci Càmbeen Sàmb la juddoo itam waaye fi yàlla jeexale dundam alxaya adduniyawiya fi ko yàlla jeexale mooy le 19 mois 1990 ci Càmbeen ñu jox ko boromam ci Càmbeen famille boo xam ni nag sa maam mi meññi sa baay dañ ko daan wooye mushaf te mooy góor a maram wax nañ ni maam Jaane daf daan déglu muy jàng di jàng bay xam nga rek nitu Càmbeen xaw ma jigéen ñi te waaye góor ñi moom dañoo xaw ragal xiif moo tax yebuñu yenn kooru kii gàttan yi waaw koor daal gu gudd ga ren soxla waaye yu gàtt yi moom kii wuñu ko ndeysaan léegi naa bu nekkee wéeru ci sump gi di jàng alxuraan di jàng ba yàgg mel ne ku for bët maam Jaane moom daal di jëli xam ne sa waay dafa xiif mu daal di dem toggal ko bu lekkee pare commencé waat di reprendre di jàng soo xoolee ci grande kii nu tati ay miiru itam ak doomu ndeyam parce que ay miiru ak muduwaat dañoo bokk ndey ak baay ay miiru ak muduwaat sama maam muduwaat ñoo bokk ndey ak baay moo tax papay Alaaji Fall baay kii naka la baay daam góor gi ay miiru sama maam ay miiru nijaayam la ndax jigéenam mooy magu ay miiru wala rakkam benn famille la daal benn famille la waaye ñoom ñaar ñooñu ay miiru ak rakk ji mudu wàdd moom lañ tuddee wàdde yi
dañu daa woon werante ku dàq jàng xam nga nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan fokk bu ñu gisee ñaar ñu jàng ñuy seet ku ca raw ak ku ca raw yow kay defal ne ñoom rek waaye loo ci seet ku raw ak ku raw waaw ndeysaan mag jeeg rakk ji ñu ni xam naa xamuñu ku ci gën a yab Alxuraan de waaye xam naa ni daal ay miiru moom suy bind kaamil bi soo nee salaamaaleykum dana waxtaan ak yow jàmmante yow continuer mbindam te du juum waaye Mudu Wàdd moom soo nee salaamaaleykum mu teg xalima gi ndax buy wax ak yow di juum foofu daal lañ leen attee ndeysaan la waykat ba waxoon lastu adri bi man xawa qasba sabqin mu ni iz kullun ata rawnaqan wa rashada waaw ku raw ci ñaar ñi mu ni man daal ki gàddu flambeau bi xawma ko ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne li nga indi ci xam-xam ak leeral rafet na baax na xawma ku gàddu bantu rawante bi kay loolu mooy maandu kay su ko defee Xaaju Meero loolu mooy defe naa ni question yi nga doon laaj ba ci kanam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum marratan thaniya Xaaju Meero waa yaa ngi laaj soxna yi nga xam ni ñoo nekkoon ci penkam ñoom la dëkkaaleeloon ndem mën nañu koo wax ndax way jur dafa xaw a diis waaye daal xam nañ ci daal sunu yaay ju ñuy wax Ami Kolle mooy yaayu Caan Samb Moodu Mbay Haj Malik Ndey Samb Bay Samba tabaarkalla ñooñu da ngay tudd ñenn rek bàyyi ñu ci des am na sax beneen doom boo xam ni mu ngi ko tudde woon góor gi Amadou Ngom ca Paal dafa xawoon a sëgg waaye wàllu yu bu mag la woon bu xaritoo woon ak góor gi wa neexee ñëw càmbeen def ci néegu góor gi ñetti fan góor gi dem fa moom itam nekk fa ñetti fan ñëwaat ba yàlla def kóllëre ga dem ba mu tuddee ko Amadou Ngom ndeysaan wax nañ ni maam rawaan dafa am benn bés benn jataay yàlla dogal sama papa bokk ci jataay ba mu toog ba yàgg mu ni ku fi yore saatu waay booba ñoom saatu la ñuy wate saatu ñeneen ñëpp ni kii kenn yorewul saatu daal maanaam kenn mënul tontu fekk góor gi Modou Fall Diané moom yoroon na benn saatu mu ni ko man de Ngom yor naa saatu mu ni ko man nga wat mu ni ko ama jéem xam nga mag ñi ñoom dafa am ni uslubul kalam lañ am méthodologie bu ñuy waxee maa def lii maa man lii maa xam lii yooyu ku mag yar doo ko def mu ni ko xanaa ñu jéem man ngaa wat mu ni ko xanaa jéem rek Ngom ndeysaan mu tooylu góor gi di ko wat ndànk di ko wat ndànk ba ñu wax ni maam rawaan far bët ci biir watif gi ci biir watif gi maam rawaan for na bët mu pare ni ko pare naa de Ngom dina mu raay bopp bi raay daal ni tabarkalla sëñ Samb sañ ngaa bàkku kon ku attaché woon la ci waa kër maam rawaan Ngom ginnaaw bi nag la xaritoo ak sëñ Mansour xam naa bu ko laajee incha allah naa ci ñëwaat parce que foofu moom maag moom ñoo fa daan ànd léegi nag sunu yaay Aminta boobu Ami Kolle sunu yaay Xari Modou ak sunu yaay Fati Modou Awa daal ak ay takkoo yu ñu xam
bokk na ca sunu yaay Astu Mbay di profité ci occasion bi sax di tudde émission bi vraiment benn caatam bu ñuy wax Asta Samb bu Dakar vraiment dañ koy tudde bés bi ci turu famille bi ndax Asta sama papa dafa nekk way juram bu jigéen way juram bu góor Baay Alaaji sunu nijaay Alaaji Samb wàññeeku ci jamono mu nekk trop mook magam ñu nekk trop tout tànk ba tax na bi ñu gimmee ak ni góor gi bëgg fanke woon njaboot yamale njaboot gu mu jur ak gu mu jurul ak ni mu amee ñëwent ci doomu aadama dem na ba ab sa mii ci boppam ak mberi defe naa ni defe nañ ni sax góor gi leen jur moom daf koy wax sax moom nee na moom waaye Modou Fall mooy sama baay waaw ndeysaan ñi ngi ko koy tuddee kooku xamoon nañ ko sunu yaay Astu Mbay am na sunu beneen yaay boo xam ne itam man maa fa daan ànd ak moom parce que boobu tuut tànk laa di ànd ak moom tabarkàlla mu yóbbu ma fa muy defe naa ni nan ndooy waay maa ngi fàtte tur bi de ku ko xam na ma ko signalé Tëngéej la dëkk daal góor gi Ibou Sakho moo ko mayoon ndeysaan si góor gi Ibou Sakho jógee ci jàng yi bu ñëwee weccet bi daf koy jël ni xale yi di ko compter may xool mën na am yeneen takkoo nag wala yeneen soxna waa justement am na yeneen mën na am yeneen soxna wala yeneen takkoo yu ma xamul waaye nag comme mbiru famille la ku ma ci gën a jekku rek bu duggee mu leeral ko incha allah ko defee loolu la bu dee ci wàllu xale yi nga xam ni ñoom Aasa leen jur wala Ibrahima leen jur wala Wàdd moo leen jur wala Ndey Sàmb moo leen jur wala Caan moo leen jur ñi ci xamul seen maam xam naa ragal naa ni waa kër Caan ñoo ci ëpp chance ndax xam nga doom bu jigéen léegi moom moo ñuy jëkk ci kër ak waa kër Modou Mbay ñooñu daal def naa ne war nañoo xam seen maam tuuti rek ñoom Abdou Ñang ñooñu waaye seen maam moom la waykat boo wax rek xale yi judd ci ginnaaw mbay xamuñu mbay te mbay lañu gëm ndax koo ci wax rek moom la def maam maanaam ki dem 1992 ki juddu 2000 wala lu ko féete kaw du ko mën a xam waaye nag bu ñu bëggee indi portale seen maam da ngeen di wax ni yéen amoon ngeen maam joo xam ne du n'importe qui seen maam beneen affaire la woon seen maam soxlawul woon daray àdduna seen maam ku maandu woon la seen maam ku réglé woon boppam la seen maam ku ñu yaakaaroon ni ragal yàlla la ku ragal yàlla la ndax ragal yàlla mbiru xol la waaye yaakaar nañ daal ku ragal yàlla la seen maam ku bëggoon liggéey la surtout fi nga xam ni fa la gënoon a féete mooy wàllu mbay ku bëggoon mbay la ku bëggoon njàng la sonnoon na trop ci jàng wax nañ ni sama tool maam bala ca gent ba diggante ñaari séng yooyu la daan jaabante pour mokkal sonn na trop ci jàng mbay
sas nañu ba tàyyi ba yàgg mu bàyyi ñëw Modou Mbaye mu ñuy sas ñuy bay liggéey bu rafet bi ñu ko xamaloon nag mooy ñun ñu doon tuut tànk nekk ci wetam su bayee taatu kàddi yeeg taatu séng yi ba taatu garab yi daal ba pare nettoyé ko yow lay jox nga yóbbu leewu ko yóbbu ko ca ñag ba tool daf ci daawoon sonn ku jàppoon njaamuram la bare woon ay dugg kër gu ne nga ni fam naam dramé xabaar bu ne nga jëm ko lijjanti kooku moom nekku woon ci yooyu maanaam li ñuy wax jajuba li maam si xaaj maay tënk jajuba ku ci nekkoon la ku daan fonk julli la ku fonkoon mbay la muy baabi ku fonkoon jàkka la jajuba jiimun bu jëkk bi ku fonkoon jàkka la jiimun bi ci topp ku fonkoon julli la baa bi mujj bi ku fonkoon mbay la waaw dellu ci seen diine seen métier ñett yi daal ci la defoon muy shiaaram julli mbay jàkka ku taqoo woon téere bu tedd bi la te mooy alquran soo ko gisee rek ma nga ca alquran ji di jàng bu sonnee mu defeenu di jàng waaye fu mu toll ma nga di jàngale daf ñu daawoon wax naan jàng wala dee maanaam góor gi boo fekkee ni araf bi tuddoo ko wala na nga ko war a tuddee wala dese nga mokkal dina la dompat ci sa pooj te dompat bi moom day yóbbaale der bu njëkk bi moom waaw wala nga am façon boo jàngee ba jukkoy ndonga daara ji jóg bu la pesee te àlluwa ji la lay pesaale da nga gis vidéo bëccëg daf daaw nox naan jàng wala dee rek yaay yi kenn du ŋaaŋ sa benn yaay du ŋaaŋ kenn xalaatu ko sax tabaski ñëw na ba tàyyi sunu mag ñi ñoom Pape Samb ñooy jiil bu njëkk bi ñoom génération yu njëkk yooyu ñoom Pape Samb wax nañu ba tàyyi ni ñoom tabaskee nañu masane ba tàyyi ñii tabaski xale yi cambal ca dëkk ba ñoom ndongo yi ñu ànd ak góor ga ca tool ba ca darkase ba mel na tey du tabaski ñun nag bi ñu ñëwee ñuy génération bu mujj bi fekk na góor gi commencé wàcc ndeysaan commencé lewet moo tax ñun daaw ñu tabaski àll seen maam li ma wax ni ku maandu woon la wala boog ku doylu woon la mooy sama turandoo bi ma tuddee El Hadj Malick bu sàkkal waru ab sa woona ko bis mu ñëw mu ni ko sëñ Càmbeen kaay ma jox la ci zeng yi lu doy nga bartaase sa kër booba loolu moo xew jël zeng yi doy nga defar ay néegu zeng di fay ndànk-ndànk mu ni ko Malick fu nit bokkatu ba dee fekk ko fa yomb na xam nga kooku beneen affaire la kaay ma lebal la loolu kenn musu koo gis beneen ba mooy ci wàllu li ñuy yaakaar ni amoon na taqwa ndax kenn du wax ni diw ku ragaloon yàlla la ndax wóoru la mbiru xol la mais li tax ñu yaakaar ni ñu yaakaar ni ku ragaloon yàlla la mooy suñu waajur bu jigéen wax nañ ni daawoon na tëdd ba guddi muy yëkkat mel ni ku ñu dóor di yëkkat boo xam ne ci xolam la koy jëlee nee na bu ñu dawee ñëw ni ko góor gi lan la mu ni damaa xam ne ñëpp a ngi nelaw rek te xaw ma ndax daañ dem àjjana wala déet xoolal xol bu yaatu boobu mi ngi yéene nit ñi àjjana te moom gis na ni ñoom xalaatuñu sax ci affaire boobu xanaa ñuy nelaw
maanaam daal ku ñu yaakaaroon ci moom ragal yàlla. seen maam jooju daray fen, daray caaxaan, daray tappale, daray njuuj njaaj, daray lekk ñaqu jàmbur, daray wor musul nekk ci moom. xamu ko sax xamu ko sax li ko yàlla joxoon nag wërsëgam yaatu woon na yaatuwul, ndax boo daan borom kër te bare woon ndimbal. xam nañ ni itam nitu yàlla yi ñuy wax ñiy jiiñ ay nitu yàlla fonkoon nañu ko torop, ndax maa ngi fàttaliku ni sëñ Mansour Sy bii tey daf ko daawoon woo, su ko daawoon woo man la daan àndal ma nekk tout tànk di duy satale beeg yooyu. am na daal néeg bu ndaw bu mu ñu daan dugal, néeg boobu nag presque dafa fees dell ak ay téere, xam naa mooy néegu ruqam. xam naa bi ñu defaraatee kër ga nag si kër si Mansour xamuñu néeg ba mel, waaye daal temps ñu fa daan dem maag góor gi daal néeg la boo xam ni pantre boo xam ni dafa fees dell ak ay téere. foofu la góor gi daan dugg mu koy jàngaloo ay kaamil, yenn saa ñu def fa 15 jours. bu ñuy ñëw mu jël oto lu ne mu defal ko ci tabarkalla. di ngay fàttaliku ñoom ñaar ni ñuy xëccoo ñaan yi. su ko defee sëñ Mansour ni ko sëñ Càmbeen defal ñaan góor gi ni ko ñaanal, mu ni ko ñaanal. yenn saa yi mu ñaan ba pare rek daal ni ko ayca def ci yooyu itam ñaanu Càmbeen. ku bàyyi woon xel góor gi la, ku ko fonkoon la, ku ko yaakaaroon la. su ko defee seen maam daal doy na royuwaay, seen maam doy na exemplaire, seen maam képp koo xam ne nii am nga soxla boo demee ca barab ba nga def tawassul ci moom, ndax la ca maam sëta koy jël dañ wax waaw la ca maam sëta koy jël su ko defee nag sët ba nag na jaar ci yoon, jaar fu mu war a jaar, jéem a tegu ci yoon wi, donte lee mënu leen a fexe ba seen pëndu maam alladina amanu wa tabaatuhum duriyatuhum bi imanin alxaqna bihim duriyatihim wa ma alatnahum min amalin min shay. donte mënu leen a jot pëndam, su ngeen jéemee rek yàlla yéegee leen ci barkeem. defee def naa sëñ Mayoro pour bañ a guddal, naa loolu moo doon laaj bi yaakaar nañ. asalaamaaleykum.